ñi yëkkati coow li ca bëgg a wax naan Ousmane Sonko daa war a dem assemblée parce que décret Ousmane Sonko wutul poste lijjantiwul ko ay décret yooyu dama leen di wax ku joxoñ président fal ñaari yoon ay député fal ay maire mais kooku lu muy doy ay décret ay sécuriser xawma lan non lii gis nga tandem Ousmane Sonko Bassirou Diomaye Diakhar Faye loolu du dañ ñooy bokk ànd di gouverner ensemble kii nekk chef de l'exécutif président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye Ousmane Sonko nekk son premier ministre chef du gouvernement chef de l'administration sénégalaise ñoom ñaar dinañ mën a contrôler assemblée nationale ndax bu